alihi wa sallama di jaajëfal Cheikhul Khadim di ko santale yàlla tey sant yàlla bu baax. xam ngeen ne ñoo ngi ci bis bu màgg bis bu tedd di bisu maam Mariama Bousso way juru Cheikhuna Ahmadul Khadim di jaaratullahi Mariama ñu fas yéene barkeelu ci dundam gi ngir bisam bii nga xam ne benn bis dong la ci bis yi boo xamante ni kenn gisul bu ni mel te di def lu kenn defut mooy tax am lu kenn amut moo tax ba noo ngi koy nuyu Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo ne ci bopp bi noo ngi koy siyaare noo ngi koy ndokkeel te di ci wane sunu mbégte te fas yéene bégle ngir jëmmi soxna si lu man te loolu rek moo di kent mbégtey bégle di ko sant la yàlla bu baax nag moom soxna si te di ko sant bu baax tey ñaan yàlla fayal nu ko moom nag xam ngeen ne yàlla ko tànnal bala du tayib suuf su baax ndax bala du tayib bay xaru gi nabaatuhu yàlla day wax ci Alxuraan ne suuf su baax su tedd su sell gàncax xam rek lay jur muy soxna Asta Walo Mbàkke ak soxna sëñ ma Bousso ñu koy wax Mouhamadou Bousso muy ñaar ñoo xam ne ci yàlla rek lan daje soxna si bindi kaamil ci loxoom daan jàngale Alxuraan gis ki moom Alxuraan ak jukkoom yaag diineem ja ñu jaayante ngir yàlla ànd ak te yàlla rek tax mooy li nga xam ne amul lu ki nit di def ba rëcc ko Sëñ Tuubaa day wax ne wa kullu sohbatin lillahi fa axiru alhamdulillah nee na ànd bu yàlla tax bu ne alhamdulilah rek ci mujj waaye nit ñi léegi seen ànd dil na war a seetaat fondement yi soxna si nag bi mu ko amee ñu tudd ko Mariama xam ngeen ni Mariama di jëmm joo xamante ni kenn képp la ku mel ne moom amut ndax mooy ka yàlla tànn qaalatil malaaikatu yaa Mariam inna llaaha astafiiki wa taharaki wastafiiki ala nisaa'il aalamiin mooy ki yàlla tànn jiital ko ci mboolem jigéeni adduna yi aalamiina buñ ko waxee xaalam yépp da koy dugg yaa Mariam uqnutii li rabbiki wasjudii warka'i ma'a raaki'iin muy koo xam ne si diixi la ku yàlla dëggal ak dëggalam la ku sell la ku yàlla sell ak sellam la ku amoon pas-pas la waaw na tamit ko jur moo ko fàgguloon këram bu rëy bii ndax xam ngeen ne bi mu ko ëmbee dafa amoon yéene féetale ko yàlla jaayanteeg yàlla ne ko sama doom ji dama la koy jox mu féeteeg yow nga xam ne bi mu feeñee te ne ko yàlla de kii ma la doon bëgg a jox bëggoon ne moom góor la bëgg waaye yàlla def ku muy jigéen yàlla daf ko xamal ne ko góor baax na jigéen baax na moo tax mu ne wa inni samaytuha Mariama nag alxaadimatu bu doon ci arab la ñuy wax da koy jox diine ngir mu liggéeyal yàlla wala xibaada ak di jaamu yàlla wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina shaytaani rajiim muslul ko seytaane ak lu askanoo ci moom fa taqabbalaha rabbuha bi qabulin hasanan yàlla nangul ko nangu goo xamante ni nangu gu rafet la moo tax yaakaar naa ne càll la ga it guddul de ndax amul bàyyi moom Isa ibnu Mariama te it amul doom kon nag yàlla nangu gam ko nangul muy koo xamante ni bu doon wéy ba nëgëni lu bokk ci moom yàlla ni mu ko nangoo rek lay daan ku mucc ku nekkal yàlla ku yéeme xam ngeen ne xidma ak ibaada ki la nekkoon ba yàlla may ko doomam jooju nga xamante ni bokk na ci kéemaan yi gën a rëy te muy koo xam ne dañoo wax ne moo gën ci yonent yi Sëñ Tuubaa dafa bind ne yaa umma ruuxil maaliki yow ma jaalil xaaliki ibnuki laa bi xaaliki waaye daf ni ko kun fa yakunu lakki xaat xayra rasuli yàlla jox na la ki gën ci yonent yi ñu tudd ko soxna su baax su tedd ci di maami Cheikh Mouhamadou Mountakha yàlla na fi yàgg te bés ñu tudd ko soxna su baax su tedd ci dégg nu fi
ngir màggal dundam gi muy sant ki yàlla te di ci bég te di ci bégle jubli ci sant sunu borom tabaraka wa taala muy koo xam ne ban ko tuddee noonee rekk la tegu woon moom soxna Mariama mii Bousso te xam ngeen ne jëmm la woon joo xam ne asmuhu dogom ga ak pastéefam ba ak yitteem ju kawe ja boo ko déggee danga koy jàppe nit ku dund lu yàgg te xam ngeen ne ma ngi feeñ 1833 waaye ma ngi génnoon àdduna 1866 muy koo xam ne dundam googu ci fanweeri at ak ñett rek la yem muy at yi nga xam ne yonent yàlla Iisaa mi ma doon wax moom la dundoon ci àdduna loolu nag am na lu mu ciy jàngale am na lu mu ciy wone waaye loolu dañ koy bàyyi ak boroom xalaat yi ak di ko bàyyi ak boroom xam-xam yi bisu tey joxe ay hadiya lillahi ngir maam Jaaratullah jigéen baax na góor baax na jigéen baax na jëm koo xoon xam nga ne yàllaa ngi wax ci alxuraan ne man amila saalihan min zakari wa unsa wa huwa muminun falanuhyiyannahu hayaatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum ma ahsana ma kaanu yaxmaluun nee na ku def lu baax ci góor mbaa jigéen danaa ko jox dund gu teey gu sedd te dinaa ko fay yool bu ëpp lu ma doon defal man yàlla ndax yàlla kat na mu toll lay fayee waaye kenn ku nekk ñun na mu toll rek la koy jëfale waaye ku def la nga xamante ni moom la bëgg war na laa mën a wér ne da nga am la nga bëgg nu kawe nag la nga defoon ndax noonu la yàlla toll inna allazina amanu wa amilu saalihatin inna laa nudii'u ajra man ahsana amalan te nee na du jaawale jëfi kenn ak morom ja te du neenal jëfi kenn moo ko def moom soxna jaara waaye li mu defoo nit kenn ku ne gis na ko baax kenn du ko def ba rëcc ko te xaw a baax néew fi xaw a bon néew fi baax mbaa bon rekk a fi ne waaye moom day ku baax la woon ku am pastéef la woon ku dëggu la woon ku amul yitte ju kawe la ndax fa mu ajjiteem ba mu jógee di liggéeyi mooy bu jur ab yonent dina jur koo xam ne fu mu tudde xayru xalqulaay teg ko ci te na mu ko defee woon na mu ko waxee woon la ko defee noonu la ko sa borom defalee itam xam ngeen ne poroxaan googu ñu koy màggale poroxaan gi ñu koy màggale furxaan lañ ko daan wax te Sëriñ Tuubaa bu naan jaawatu bil furxaan rabbiyal muhin bi furxaan rabbiyal muhin kii dëkk poroxaan furxaan te dëkkaaleeg Sëriñ Tuubaa ba Sëriñ Tuubaa ne ku fa ne jàng ma fekk la fa wala nga fekk ma fa xam nga ne loolu it pastéefam ba lan ko adressé woon te way juróom yéene ko muy xaadim mu rabbu wala ibaada nekk gam ke nekkoon moo tax ban tudde woon ko jaaratullaahi jigéen ci dëkkaaleeg yàlla muy koo xamante ni soxna maam Asta Walo mi ko meññit ku ne xam ne pastéefam ba dëddu àddunaam ga liggéeyal yàllaam ga ak nangoo jaamu yàllaam ga di koo xamante ni moom itam Bousso ba Jolof lañu askano di Golre maam Asta Walo Mbàkke Mouhamadou Bousso ñu ko daa Ahmad Bousso soxna Numbe Daaru moom sëriñ Ahmadou soxna Bousso di doomi maam Maara Mbàkke nga xam ne mook sëriñ bi danoo bokk lépp ki ndey ak ki baay moom soxna su baax su tedd si nga xam ne li ko ñu baax ñu wax kii di sëñ Mouhamadou Diaw dafa wax ne wa baxdu fal qasdu bil manzumi mataxtuna li samxatin sumiyat bi jaaril ana nee na maa ngi fas yéenee tagg koo xam ne
jaamu yàlla ak nangoo liggéeyal yàlla dem na ba ñu mu dëkkaloon di ko woowee jaaratullaahi mu wax ne asilatin adaban sharifatin nasaban karimatin xasaban tafdiluha xaana muy jëmm joo xam ne Mbàkke Mbusoobe ñoom ñaari askan yépp dañ leen di topp ba ci Asan ak Useynu Fatimata bint Rasul meññ leen ñuy maami surafaa u yépp te fii ci ñaari ñooñu càlla yooyu askanoo ca la ñaari askan yooyu jóge am ci ñoom ñu ko bind. man mi am naa ci mbind moo xam ne sëñ Musaa Ka ko bind tàmbalee ca maam jaaratullaahi ba ci rasulullaahi sallallahu taala alayhi wa sallama. kon ñoom ay surafaaw lañu ci nasab di borom yi ngëneel. soxna su baax si Cheikh Mouhamadul Bachir daf nuy wax ne jëmm la woon joo xam ne sayyidatuna Maryama jaaratullaahi saalihatun nee na ku baax la woon, afifatun nee na ku fegu la woon, dayinatun ku amoon diine la woon, kasiratu salaati ku bari woon ay julli la, daawul julli ca jàpput, daawul wérdi julli ca wérdut, wa sawmi ku bari woon ay koor la, wa sadaqati ak joxe. xam ngeen ni joxe ko daay maam jaara yooyu ñuy def ci Poroxaan léegi kenn ku mas a am bis di joxe ba sa bis ñu wër di ko def njariñ lu toll ne lii ñuy jëf ci bisam bi mu jëm ci bindeef yi ñu koy soxla woo mustaslimatin li rabbiha jox boromam boppam ba mu jeex takk qaaimatun bi waajibaati diiniha taxaw ci waree fi diineem yépp baynaha wa bayna rabbiha digganteem ak boroomam wa bayna cheikh imam xariniha sëñ Basiru nee na noonu ne yéet la joxe woon sëñ Mor Anta Sali mi ko boolee muy liggéey yàlla ci moom boppam ba mu jeex tàkk. te wakkaan nekkoon na moom soxna Jaaratu rabbi awlaaduha alal muruati ku daan yar ay njabootam la ci mbañum rus wa diini ak ki diine wa taxaara ak laab wa kasiru maa yuxkaa alayhim xikaayatu saalihiina daan waxtaan ak ñoom bu bare ci gaa yu baax yi nan meloon ngir di leen ko xememloo maqaamay gaa yu baax ya ak seen taxawaay ya ak la leen mayoon seen baax ga fu mu toll di ko waxtaane ci ñoom. am na bis Cheikh Mouhamadul Bachir nga wax ci mel baax xadim ne xadaraha yowman sëñ Tuubaa teew na bis mu taqulu min dabi saalihiina soxna si ne bokk na ci jukko yi gaa yu baax yi day xiyaamu layli di taxaw guddi. nee na bi ko Sëriñ Tuubaa déggee keroog la tàmbali moom Sëriñ Tuubaa bu guddee tee mu jóg taxaw ngir di bëgg a aadawu ci aada yi saalihiina yi. min haadihi hadisin kullama janna laylu yaqumu Sëriñ Tuubaa di def guddi gu jot bu taxaw ba soxna si di ko fekk mu taxaw jublu penku mu ne ko looy mu ne ko dangay wax ne saalihiina yi bu guddi masaan jot dañuy taxaw. kooku mooy ki ñuy waxtaane waaye doomam joojee ko yàlla fee xam ne yàlla bu lay defal da ngay ami doom mu fay la ku la gënale ko di la fay sab liggéey di la fay koo xam ne la koy nattoo itam da koy def te doom yëpp a baax. doom ji la yàlla nattoo mën nga caa am loo xam ne wallaay ña la yàlla gëne ak ña la yàlla fayee mënoo am ca ñoom loolu ngay am ci doom ji nga xam ne sa borom dala koo nattoo. si Momadou yow ne mutiyaat rabbaha wa seeqi sayidaha ne ku daan topp boromam la daan topp sangam ba Cheikh Mor Anta Sali arradu afaalaha lillahi idmaana te jëfam yépp daaw ci sàkk lu mu ngërëmul yàlla te yàlla gërëm na ko mboolem lu mu def ci kaw suuf am na ci ngërëmul yàlla ndax moom rek rek daan wut. walam tuhin ahadan walam tuhin abadan amadan walam tubin abadan man habaha maana
walam tuhin ahad walam tuhin amat walam tubin abadan man aabaha maanaa mu ne kémb la woon joo xam ne musta doyadil kenn daawul def lu ñaaw kenn te musta xalaat ginnaaw fa mu jóge woon di liggéeyal yàlla fee mu doon liggéeyal yàlla lu mu métti métti xalaatam musta jëm ci fa mu jóge woon man xaawalu xaajatan fi milkiha wajadu nusxal xawaaiji laa yalqawna xirmaana képp ku ma si ñëw ci moom aajo tax laa jóg boo ko fa fekkee rek jot nga ca mustaxañ kenn lu mu mas a am da ko daan bokk mbindéef yi di ko joxe te yàlla tax man aabuha bila qawlin wala amalin busra alayha fa kaana allahu dayaana soxna Jaara bu ko nit masaan ayibal wala nga waxal ko loo xam ne nekku ci moom mbég la ko daan dolli moom alayha busra alayha da ko daan bégee ndax xam ne fa kaana allahu dayaana yàllaay fay te yàlla xam ne loo def ak loo defut kon kay yow nit ñëpp dégg ne dangaa bon te bonoo bon googee dangaa war a dolli mbégte ndax seen wax joojee da lay dolli ak mbaax di la dolli ay ngëneel di la dolli ay njariñ seeni jëf la ñuy jël di ko def ci sa karnet jëf wax gan lay waxal loo defut da lay yokk aw yiw moo tax bég la daan am ci bu ko nit masaan tuumaal ilmaaraha jaihun aw zaaraha zamim zaara bi ma inda sabaana rayaana jëmm la woon joo xam ne ku mas a xiif dem ca moom wala nga mas a mar dem ci moom nandal na la reggal na la moom soxna jaaratullahi Mariama amul kenn ku mas a dem a yóbbaalu xiif ca moom te jóge woo fa ak reggaay te it jëmm la woon joo xam ne maam soxna jaara Samba Jaara ma ngi wax ne la allaamatu la yaxfa ala ahadin nee na ay màndargaam lu ñëpp dégg la ku ne dégg na Pastefam ba ki téyel ma sàkket mu téye taw bi sóob ngelaw li sàq borom këram fatu mu dem téye ba bët set xanaa kii lu Mariama mu ne kay danga maa téye la woon te waxoo ma bàyyil ndax dogu ci sax ki ndigali borom këram ak bañ a mooy ndigalam mu di ko toggloo mat tamit tooy amul lu mu ko togge mu xar gaalam ngir xamb ko ngir rekk jaral gi ko yàlla jaraloon ak jaayanteem lim ko jaraloon ak li nga xam ne noonu la daan def ba toogoom ga la allaamatun la yaxfa ala ahadin ay màndargaam daala ngi lu nit xamadi xam nga ne kii Pastef bii mu jëf mën naa may soxna lu ne ci kaw borom këram da caa boole woon sawmun salaatun duhaun suma istixfaara nee na daan koor bëccëg yépp di julli farataam tey naafila guddi yépp di ñaan yàlla fu mu toll suma istixfaara ak di jéggulu yàlla boroomam nee na soxna jaara sabiyun xayaaun wa axlaaqun muhadabatun tiibul kalaami wa ma bil qawli miksaara ku daal muñ la ku amoon kersa la lu manqué jamono ji wa axlaaqun muhadaba ak jukkoom yu tedd ya te doon ku nooy ay wax te teyle ko daawul wax nit wa ma bil qawli miksaara taw du woon nit ku bari wax sumtun la boole woon ak sukuutun wa quraanun turattiluhu waxta shahaari isama laylu idbaara noppi boole téewu làmmiñam ci wax ju amul benn njëriñ ndax sax ki jàng alxuraan fu mu toll rawatina waxtu fajar te laazumul bayti ku taqoo woon a këram la daawul dox foo gën dajeeg moom déedéet xawfullaahi baari uha yàlla aji sàkkam ko ku ragaloon boroomam la bi taatin wa ibadatin ki topp yàlla ak jaamu ko topp yàlla nag xam ngeen ne mooy xam ne kenn ku ne na ko yàlla def nga def ko ni waaye yàlla def nit na mu ko def nga bëgg a xool kooke beneen bët bu bokkul ak ba ko yàlla teg bëgg koo xool lu bokkul ak na ko yàlla def bëgg koo jàppe lu bokkul ak la ko yàlla defal lu topp yàlla opposé yàlla la mooy loolu ñu nga ixtiraat tanaasu opposé yàlla la te yàlla kenn mësu ko opposé ba am ci ndam
torox rek lay jural nit wala ibadatin ak sax ki jaamu yàlla fu mu toll itam wa askara ak di sax di sikar fu mu toll al laylu qaimatun wal yawmu saimatun soxna jaara daal Samba Jaara nee na guddi yëpp daf ko daan naafila di ko taxaw te bëccëgam yëpp daf ko daan woor turaaxibu rabba xam ne ne yàllaa ngi koy gis fu mu toll ma ngi xam ne yàllaa ngi koy gis te rus na mu gis ko ci leen lu bokkul ak la mu ko tànnal ijlaalan wa ifkaara ku daan màggal boroomam la ci topp na mu bëgg te xam ne ma ngi koy gis bu gisul yàlla it te loolu koo gis ku ko def mu maqaama muraqaba da nga maqaam mushahada da nga gis ca borom moom dafa amoon fu mu ne woon turaaxibu rabb ijlaalan wa ifkaara moo rek di def fikr te xam ngeen ne fikr lu am solo la ci nit di xalaat xel mu ñaw lu am solo la ci koy dimbali nit lu mu pas-pas ba rëy rëy lu dëggu ga rëy rëy lu yitti ja kawe kawe xel mu sell mu rafet bu ko gungewut am li nga bëgg de doo yomb ko Sëñ Tuubaa day ñaan yàlla fu mu toll naan ko waliyam xasaqatan wa nuura nag moom may xel mu ñaw te leeral ko rafetalkat boo gis nag day am xel mu ñaw te sell ndax tuxti wa tutximu miskinan wa saailatan tuwasilu rahma iqfaun wa izhaara soxna jaaratullahi Mariama da daan joxe day joxe bay dagg ay takkaayam di joxe bay di def loo xamante ni dangay xam ne lii yi xaal pour gis kenn ku joxe jaral di doo ko gis mukk te daan ko def te yàlla rek tax kii di ko nëbb ak di ko feeñal ki lu nëbb ak lu feeñ daana joxe miskin yi daana jox saa ilat way ñi laagi wama saa il falaa tanhar tuwasiru rahma daana jokk ak bokk ki lu nëbb ak lu feeñ moom tilka safiyatu ardallahu sunatuha dunya uxra bi ihlaanin wa israara ku tedd kii daal tundam gépp daf ko defoon ci topp boromam ak di ko jaamu moom jëmm la woon doo xam ne qad ahsanat ma asaat kullu jaaratiha fi ardina wa sawaha min simati ati daana doon koo xam ne ku daan rafetal la jëme ci képp koo xam ne daana ñaawal jëme ci moom daawul jokk nit ne damay jokk moo tax ma jokk ko daawul rafetal jëme ci nit parce que daa rafetal déedéet xat ahsan ma asaat kulla jaaratiha luñ ma sa ñaawal rek rafetal na ko moom daawul dégg nu ñaaw daawul jël lu ñaawit di ko delloo kenn daa sax ke lu ba rafet rek te it kaana muqaffifatan hamlan maishata anhu wa hiya tahmilu sabran durraati lu lor lu mit masa rëy ay lor danga koy fekk mu muñ ko muñ gu rafet waaye jàmbat ba dugg boîte vocale naan maa ngi muñ xam nga ne kooku muñut waxta chitaa yi waxta sayfi ayuhuma ahdat li xaajaati arbaabi dururaati su masaan sedd mu jël ay mbalaanam di fekk ñu rafle yi leen ko may ngeen ñu am lu sàngoo di taxanal mag ñi leen may ay matt ngeen ñu am lu ñuy jaaroo di togg ak ndawalam fekk ñi ko gën a yittewoo xam ne yombu leen di leen yàkkal di jël la gën a jafe nit mu di ko jox di togg lu neex fekk ña gën a tumuranke mu dem yóbbul leen jox leen ko nga xam ne waxta chitaay waxta sayfi daana fekk Maam Mor Jaara Maam Mor Anta Sali ca mbooloo ma mu wut ay njaram ci bu masaan mbooya andi leen jëmm joo xam ne daal toxtil kibaara taxaaman ak kasa xataban waxta chita muntu ayaamil burudaati bu masaan sedd mag ñu màggat ñi mu wut ay mattam kasaaka fi sayfi toxti aajisiina sharaban baaridan kaana yéen fi kulla xulaati fekk na xam ne mbóoya mu wut ay soowam njar ba mu sedd neex lool mu di ko joxe te du ci am xejj ak seen daanaka gannaaw borom këram ba
di ko toggal laax boo xamante ni pël bi koy jox soow takk pemem bi ko woy juróom bu baax wa takkaloon mooy ne say gi ooram ya la daan dindi peram ya di ko jox ngir mu koy jox soow moom muy toggal sëriñam boobu loo xamante ni da koo saxaloon ndax sax ki lu baax moo jafe te moom li mu doon def lépp da koo saxaloon mu jaral ko lépp jaral googu nag moo tax yàlla fay ko li mu ko fay ba li yàlla jaral doomam ji mësunoo gis ku yàlla jaral li yàlla jaral Sëriñ Tuubaa taxaw waxtu yàlla wi jot nga sànni sab dal ci biir géej gi ngir bañ a faat waxtu sunu borom wi doomam jooju képp lan mas a gis sunu borom jaral ko loolu ndax moom kat loolu mu liggéeyoon rek la ko sunu borom fay ndax xam ngeen ne sunu borom moom xawma lu mu tële waaye fay moom bokku ci moo tax mu am koo xam ne la ko waykat bi waxoon rek bi ke sana warida wal faxru tafsiratan qad haada ibnuki maalam yaxwi abrara bi ka sana warida yow day ku amu tagg nga ku am ngërëm nga yow soxna Jaara faxru ak ndam ak mbékk bi war na la qad haada ibnuki maalam yaxwi abrar baax gaa yu baax yépp day jaar nañ fi ku ne baax ba dikk Sénégal ak feneen suuf si yàlla su yaatu fi ku ne baax na fu ne waaye nee na ko sa doom ji daal maalam yaxwi abraar mboolem ñu baax ñi loo xam ne amuñu ko yàlla defal na la ko ci sa doom ji te dooma mu bind ilay xaadallaahu maalam yakuni wala yakunu abadan li mumkini soxna su baax sii nga xam ne loolu mu am ci yàlla lépp seen jihaad du mag gii ñu demoon Poroxaan nga xam ne ban fay dem borom këram baa ko yóbbu woon ma ba jaxu bi mu daanoo ñoo ñëpp dellu ku ne dellu fa nga dëkkoon moom mu des fa waaye xam ngeen ne day la ko waykat ba wax ne ko bu du woon rawdatu suñu maam jaara fi Poroxaan kon boo dee daan xare du ndeb jannatu alors mun na mboolem ku àndoon ci xeex yooyu nga xamante nii daanaka ku tedd kii nu bokk yaakaar mu meññ ko te mu ëpp xam-xam ñëpp ñun ki daan jàpp ci buur kiy jaam kenn daawul jébbalu ci moom te néewu ko delloo ko wala alal ju mës a jëlee ci toole xare yooyu daawul wax demal nga delloo ko mu doog a nangul nit ñëppalam ëpp doole la daan wax li ëpp ci ñoom ëpp doole la waaye du njaam loolu Sëriñ Tuubaa daan doxal dem gam ca àndoon moo tax yàlla may ko doom joo xam ne kookee doon xeex ak ñoom ba daane kanu àndaloon muy seen leader bu mag boobee fii la ko fekk raamal ko jébbal ko siin jébbal ko façon bu ñuy wax jaxaaw moom buur siin loolu daal defe naa ne mooy ndam la mu am ca xare ba moom soxna Jaaratullaahi Mariama yàlla nosal ko doomam ja kan doon xeexal te mu daane Maba Jaxu jël gànnaayam la xeejam ba yóbbu siin kookee moo ñëw taxaw kër Sëñ Tuubaa raam jébbal ko siin jébbal ko façon wax kon xam ngeen ne kooka day tey yaani moom jooju day bu doon jib ci bénc yi xeex yi daan am xeex du am maa leen di moom xare bu mas a am moo ko taal waaye ba yaani moom day bu doon moo jib fépp ni Cheikh Ibra wax Sëñ Bamba yaani moom bu nuy dund bu nuy dee te ko masal defal yàlla fay la ko ci nga jaral nit ñi sa bopp seen bopp lu ko nit mas a jaral nit rek nga jaral ko nit ñi moom Seexuna Ahmadul Xadim doomam ju baax ju tedd gi waaye la soxna Jaara jaayante woon day yàlla feeñal na lépp ci doomam ju baax ju tedd ci ndax moom kat xam ngeen ne noonu mu meloon ci jaamu yàlla mel ko ci gaa yu baax yi mel ko ci sangam ba ak dogom ga ak pastéefam ba ak dëggoom ga ak yitteem ju kawe ja moo taxoon Rasulullaay feeñu doomam ji ne ko rabbi asaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi yitteem ju kawe ja xam ne ba mu jógee fa mu aj yitteem danaa fa am asamaan la waxoon te noonee la ko defee te asamaan day nit ñi mën na noo def lu ne de waaye léegi day yimagul ci laal asamaan wala nga jaan da ngay jéem a wattu bi diwi yàlla yi te moom di asamaan la am moo tax doomam ji bi mu ànd ak ñi mu àndaloon ñooy cay dem di def seeni pexe ba seeni pexe jeex rek ñu delloo si ko te yàlla dogalit suba bis bii di juróom-ñeenti fan ci la delsi woon ci réew mii muy juróom-ñeenti fan ci baraxlu tukkeem bu réy boobee indi sëriceem bu màgg bii mu indi woon
kon màggal gi daal dafa ala dawme ndax bis boobu ñu koy màggal ren ki la Sëñ Tuubaa jóge woon ci géej gi ñibbi si réew mi àndaale jarrajon yi ilaa qawmi shahadatana wa takfina yow ma jamil xalqi niiraana jarrajon yi def ko muy jaw fal faraalil wara masiriya sa jaw fal faraalil wara mislal maharini ki la mayeen liberté ki la nu goreele woon doomam ju baax ju tedd jooju kon moom soxna si daal noonu nii la ko yàlla maye woon baatin boo xam ne kenn xamul fu mu tàmbalee fu mu yem daana digge ci turandoom yii ñu koy jox mu defal leen école bee mu leen fa defal ñuy jàng Alxuraan di ko mokkal ñu leen di yarub diine ne na képp kun ko tuddee diggante ki njariñ ba ca maamaat ya moom soxna Jaaratulaay Mariama ne na képp kun ko tuddee doom jaag ndey jaag baay ba amul kenn ku ciy faatu te du taxaw ca sa fan lay denc ba nga am li nga bëgg mu doog a dellu te daal fee ci Poroxaan te it képp kun ko tuddee Sëriñ Tuubaa Cheikh Saayu daana wax ne ñuy war maa tur di ko wooyee maam Bousso ba mu koy wax Cheikh Béthio yegg na moom ne ko xanaa xam nga ne ki ma ci tuddee sax maam Bousso laa koy woowee te lépp bëgg ñu bañ koo sàllawlu te war maa tur ba nit ñi xale yi bañ ciy tudd dara moo tax mu yem ci Bousso ci way juróom bu tedd wooy dégg ngeen li ko daan wax nday jaxat ngir marmaat rek tur woon ki ñu koy wax maam Bousso te loolee Sëriñ Saayu leble woon fee rek daan ko digle ci ñu war maa turam bi moo jur moom itam way juróom bi ñu naan ko nday jaxat ngir war maa turam bi rek moo tax lépp lu waay bëgg a fayu ko ci yàlla de ko nangoo ñàkk ci yàlla waaye lu waay néegu te joxe ngir yàlla boo doowul adduna ci biiram doo gis ku la ko néeg a jox kon soxna si daal borom bis bu màgg baa ngoog borom koddaay Poroxaan yaa ngoog jëmm jooju nga xam ne borom fanweeri at ak ñett yaa ngoog te def fi loo xam ne génn góor yàlla mësta am lu toll ne lu mais loolu mu am fekk Sëriñ Tuubaa ci kaso bi ki Ndakaaru ñaax ko dëgëral ko loolu soxna su tëdd ci bàq yi ba barsàq gee lu mat nangami at sa doom nekk ci guddi gu yu mel noonu nga fekk ko fa mu ne gën koo ñaax gën koo dolli dëgëraay ñu dugal ko ci pax ci biir géej gi mu fekk ko ci biir pax ma ne tikk ci mbaggam génn ne ko doxal ci sa liggéey mu geesu muy soxna Jaaratulaay Mariama loolu maam Sëriñ Abdu Lahat ko nekk li màggal te al muqarrabuuna mina malaa'ikati ñëpp ko dikkaloon bëggoon ko faa génne gaa yi baax yi amoon ciir ki yàlla ñëpp bëggoon ko faa génne ndax bu fa saxoon fu mu jëm soxna su baax si lu nu am ci Sëriñ Tuubaa war nañ ko sante kon noo ngi santaat yàlla ci moom te di ko sant la yàlla tey ñaan Cheikh Mouhamadou Mountakha yàgg fi loolu te wér moo gisee tamit yëpp nag ñu leen di xoolee Sëriñ Tuubaa te ñoom ñëpp liñ bëgg ñoo ko xam yàlla na leen ko Sëriñ Tuubaa defal noonu liñ bëgg yàlla na ko yàlla defal ci topp ci taalibe ci nangu yàlla nu yàlla dimbali ci barke nangoom ga ba ñun ñëpp ñu nangul suñuy sëriñ ñuy jigéen di sey nangul seeni borom kër nangul suñu borom ci jaamu ko ak liggéeyal ko loolu rek moo am solo ñoo ngi ñaan yàlla daal suñu kàddu gi fekk leen ci jàmm ñu jógee ci ñun ci jàmm ñu doon ko barkeeloo ci soxna su baax su tëdd si tëdd ci Poroxaan muy Poroxaan te doon ñaan itam fee mu tëdd leen ko ñaanal lépp yàlla dolli ko ci